Sama tangki imit set tet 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 da day def ñene nim ko wax non la koy defé suma indi tum xar mu genn kër gi limon lima ci gëna met moy bébé Yassine xaaral ma tok fi xagn yaal dina ñew mënuma dem kër gëte du moy bu mu xar mom loolu mom xalaatumako mom tayle sama bakkan bi mom ko gënal arif Kay, yavi. Xam nga dama tamass gam ci kër gi ñay. Dama ko def. Xam ci kër gi
di mamam ci kër gi xar mi sank wala def sank wala ni dama ko yo balé ba nday mané ni jay fat mako jënd ma dar dar ci pat sama mako jënd nday ba fan bi duma ko ba xar mi do ko sank ci kër gi di jay ray mu dé ray mu réwi dama ko dé wa mé ni deugul xar bi la nga yewal mé xaru ko ni mu rek deug Kami, kami filang ayon, dengar lagi, filang ayon kami, kami loh fujili, kami dua orang darah, kar kar, ama aku mau lagi. Jangan di, muda ni kedua gua, jangan muka rasun jangan muka degan, ini aku tunggut, kalau yang teruk, kami semua kau lada dari jenis dia, dia ofi sama kar, dia ofi aku sebagai mohon lon lon, terus terus gini ini sukan mus degan, leh nak lada lagi? Non, mais c'est ça, on va jaxlé quoi, village, dama jaxlé. Non, fi la ko yow, fi la ko yow. Mais pardon, pardon, même fi mam moko. Ko bien, salam alaykoum. Assalam. Li wa def? Ziar. Na wga. Djaw. Djaw ngoy. Na asko. Mais ko bien, man sama xan la yeur fi sank ni. Ñew dal fi karku fi. Xatam rek dem la ko jënd fi dara Touba gi ni. Ah, nu mel? Xarmu noir ba nga? Na bra. Dox gi la ñuul be. Wa yoy. Ndig le wa. Wa. Ana ben paw ndjol bu ko jele fe balé wako be balé wako yewu ko de dama ya xaar mom mom sank ni han sank ni kay nek fay dama dimbal ngi yalla wax ma paw fi nek ah xamni ma sonu da nga joxe dara no ciojugul lolou yow mana yow ah ciojugul xamal la galé bu dugeer ge rek bu dugeer ge waw bo duge ya fo la gis mu dugul fa xam moy xalé fe nek ni señu nek ni waw wa tara be ko be ok jayef day jayef jayef ma fi deng ok ma Malam salam. Ah, merci li sama ni yaama ko jëndal légui. Ah. Waaw. Am ci ndaay mi ko. Sama ni jaari da ngeen. Mais son xal mi ma ko. Xal mi ya ko la. Ma ko mo. Ha. Xal mi. Xal mi ma ko wax ak yow. Ma ma ci ma wax ak yow. Da nga la wax ci xal mi. Xal mi sama ko ra soona ci. Ko ko ba xal mi sama ni jaay jënd légui indil mako. Diko waja sang. Dëndu amo ak orge. Tamit. Waxal leen. Son xal mi ma bro. Wal ma sama ni jaay. La xal ma woko. Son jaay won nako. Allo? Wa ni jaay. Yo xarmi nga jënd légui indi ko ci kër gi. Ani sa taxaw légui néna xarmi moko ma xaw fo nek way bo yobo nga gaam ñew. Ñewal li jënd diko. Xarmi légui. Xarmi lu cher la wax jënd. Xarmi légui la ko fi taxi wacc. Sen yaay sacc so sen yaay sacc la. Ah sacc mom fu ndol way. Yo me wacc sa tubay ba ci suuf. Yo ya gëna ñu sacc ni sama ni jaay. Xarmi ma borom. Ah la ñew jamm rek fekkam fi. Bam ñew. Ba nga ko la jënd ma. Bam ñew. Nday la la di la. Nday dal dafa melni mané watti nelaw ngay bañ rek. Ni jaay bi yow salam alaykum alaykum salam waxaguñ ko alaykum salam mo na xarma moko mo mo ne dir mo ne am xarama xarman ci mi nga jënd legi indi ko mom xara fa katara ko wala luko dama sama neexut waxal xarmi may ko la ilaha illallah xarmi may borom xarmi ma daral sidi sall jaama xarmi yo am xarmi wax deug yalla ñaara sidi sall fi xarmi may borom xarmi do ko yobbu ko bax xarmi da yu per dem ko yobbu xarmi da ñaa lol la ñu xar do ko sacc per sacc sidi sall mi ko jay woko telephone mu ñew sagal Xam ngeen luma bëgg dama bëgg ngeen dem tok ni ma rek li mo niya mënu ma tous wit lay mënu ma tok mënu ma taxaw xar ma mën ta dem xar mi du dem suma la xamé ni dem xar mi du dem ku bax yo pex xam nga sañu wayo ay way bay ya xey nga mo ni jay li lu doon ay way bay ko dem bay ko dem bay ko dem yalla amna wiran yapp ni ni djegi bay ko dem bay ko dem wa ni jay li lu doon non bay ko dem amna ko la sa doole xaram
ko xamna li ma wax bayiko mu dem dedet mané sa kettat ak sa doole anamu ni jaay nday bayiko mu dem xamna